jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine moo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine ba mu gënal nu sunu ndey gënal nu sunu baay bu ma Sëñ Tuubaa laajoon sama boppam ndey bala ma tëdd ci blal danaa ko yët wallahi alxasim bu ma laajoon sama bopp baay bala ma tëdd ci blal danaa ko yët bu ma laajoon sama bopp ci ma toog laa koy joxe loolu mooy Sëñ Tuubaa nu gënal ndey Sëñ Tuubaa nu gënal baay Sëñ Tuubaa nu gënal sunu bopp ndax dafa man ci nun lu ndey mënut man ci nun lu baay mënut te fii te sunu baay noonu fi ñu ko bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa baad mbokk ci kippaango gi ñu ngi ñëwaat ak yéen ci beneen vidéo boo xamante ni bëgg cee def ay leeral yu tënku rek bu neexee yàlla subhanahu wa taala li ñu njëkk wax mooy comme ni ngeen dégloo vidéo bi waa ji nii ab nit wala ab sëriñ moo ko gënal li nga xamante ni mooy ndeyam gënal ko li nga xamante ni mooy baayam bal ci gënal gi nga xamante ni sëriñ boobu gënal na ko ndeyam ak baayam bu ko laajoon bopp ndeyam mu jox ko kon li nekk ci vidéo bi rek lay tuxal comme ni ngeen koy dégloo bu ko laajoon tamit bopp baayam mu jox ko waaye bu ko laajoon tamit boppam moom ci boppam mu daat koy jox kon wax dëgg yàlla loolu nekk na lu doy waar li ci njëkk mooy wax ji ci boppam moo teggi ne wut parce que sa yaay ak sa baay dañ leen a war a wormaal kooku benn la moo tax ndeysaan ki gën a yell wax dëgg yàlla ñu rafetal jëmale ci moom ba ci wax yu rafet daf siy dugg mooy ki nga xamante ni mooy yaay kenn du moom moo tax yonente bi alayhi salaatu wa salaam ci xadis abi hurayra buxaari muslim génnee ko bi waa ji ñëwee di ko laaj man axaqu nnaasi bi xusni saxaabati ana kan mooy ki gën a yell ma rafetal jëmale ci moom ànd ak moom mu ni ko sa yaay mu ni ko après kan topp kan mu ni ko sa yaay mu ni ko après kan mu ni ko sa yaay ci ñetteel bi mu ni ko kan ci ñeenteel bi nga ko waxee ñeenteel yoon bi mu ni ko sa baay kon loolu day tegtale ne wax dëgg yàlla rafetal jëmale ci say waajur nag du yem rek ci li nga xamante mooy jëflante mais même ba ci wax mais di wax naan bu ma laajoon sama bopp ndey ak sama bopp baay kon loolu du teggin yàlla nañu yàlla musal ci li nga xamante ni mooy ay waxi mbóosóor kooku benn la ñaareel mooy wax ci boppam wax ci waa ji wax ci boppam dañ koy jàngat benn mu nekk waxi dof wala waxi nit bu fekkee nag waxi nit la li ma ci nam mooy ki ànd na ak xelam kon ak ëppal moo ko jàpp ak réer bu fekkee nag waxi dof la dañuy xam ni waxi dof moom daanaka jarul dóor sa doom faaw ñu xam ni mbëggeel gi nga xamante ni mbëggeelu diine la bi nga xamante ni borom bi daf ñu ko sant ñu war ko bëgg ay nit lu raw lu ñu bëggee suñuy baay ak suñuy yaay ak suñuy bopp loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam dong lañ koy defal moo tax keroog yonente bi alayhi salaam bi mu nekkee ko Omar ibn Khattab waaw Omar ni ko yaa ma gën a lépp am des sam bopp mu ni ko déet Omar sa mbëggeel du mën a mat mukk lu dul dama laa gënal sa bopp après Omar ni ko nag yaa ma gënal sa bopp mu ni ko al aana yaa Omar waaye nag kon nag yaa ngi dooga nag ñëw Omar moo tax yonente bi alayhi salaam waxoon ni kenn ci yéen dugam laa yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan naasi ajmain gis nga kon ki ñuy bëgg boo xamante ni bëggu diineel te yàlla santuñu ko te loolu dafa aju ci yonente bi alayhi salaam lu tax mooy li ko yàlla yónni ñu koy topp lu jar a bàyyi xel la kon mbëggeel googu mbëggeelu diine la boo xamante ni dañu koo digal ci sharia mu nekk mbëggeel boo xamante ni waajib la kon yàlla subhanahu wa taala moo ñu ko digal moo tax yonente bi noonu kenn ci yéen gëmam du mat du mën a gëm lu dul dama ko gënal li nga xamante ni mooy way juram gënal ko li nga xamante mooy doomam waaye gënal ko nag mboolem nit ñi gënal ko sax boppam comme ni mu ñëwee ci histoire Omar kon mbëggeel bi nga xamante ni mbëggeelu diine la ñu war ko bëgg nit nu raw ni ñu bëggee suñu bopp ni ñu bëggee suñu waajur yi nga xamante ni kenn mënu leen a fay waajur kenn mënu ko fay kenn wax dëgg yàlla kenn mënu ko fay moo tax ñëw na Sahih Muslim yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni nit ki mënta fay waajuram doom laa yajzi waladun doom mënta fay waajuram lu dul mu fekkoon ko mu nekk koo xamante dafa nekk ci njaam mu daal di jënd ko daal koy goreel wax dëgg yàlla kon loolu ci mbirum àdduna kon ana nag ci li nga xamante ne mooy mbirum diine bu fekkee dafa rafetal jëmale ci moom bokk na ci rafetal jëmale ci moom mooy wax ay kàddu yu rafet
kon li ma bëgg wax mooy bëggeel bi nga xamante ni bëggeelu diine la ñu sant ko ñu war ko bëgg nit lu raw ni ñu bëggee suñu bopp ak suñu yaay ak suñu baay kooku kenn lañ koy defal mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon loolu lu jar a bàyyi xel moo tax wax yu ni mel boo ko déggee benn muy waxi dof nga xamante ni jarul doom sa jarul dóor sa doom wala muy waxi koo xamante ni ànd na xelam waaye dafa ëppal ba jël loo xamante ni yonent bi lañ ko defal mu defal ko ay nit loolu la cay juddoo mooy lu gën a doy waar mooy day dem ba yegg kooku lépp lu mu wax du ko rejeté da koy jël te tey bu ñu xoolee ci wàllu pratique loolu mooy li am nañ xool ci suñ Sénégal ci wàllu pratique nit ñi ni ñu jëlee ay nit jiital leen dem sax ba jiital leen ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye dem sax ba jiital leen ci yàlla ndax bëgg nit jiital ko ci yàlla mooy lan mooy bu la digalee ngay def bu la teree nga bàyyi te borom bi bu la digalee yow sa yoon newu ci yonent bi alayhi salaam sa yoon newu ci donte yaa ngi koy woote woon da nga leen a gëm waaye loolu dafa wuuteeg pratique moo tax yàlla mu ne wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah loolu lañ tuddee shirkul mahabba tey ñu bari ci doomu aadama di ci tabbi shirkul mahabba ñu bëri dañ koy weddi mais nañu dellu ci histoire bi nga xamante ne yonente bi alayhi salaam bi Adi ibn Xaatim ñëwee ci moom ittaxadu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillah waaw Adi ibn Xaatim bi mu ñëwee ci yonente bi alayhi salaam yonente bi aaya boobu bu ñu ko jàngee ittaxadu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillah yonente bi alayhi salaam lu mu ko wax mu ni ko bu leen jaamu ñi mu ni ko yonente bi ñun jaamuñ ko de ñun jaamuñu ñi suñu kàngam yi ak suñu li nga xamante ne mooy li nga xamante ne suñu boroom xam-xam yi jaamuñ leen yonent bi ni ko xanaa ne nekkul ni ñoom bu ñu leen diglee da ngeen di def bu ñu leen teree ngeen bàyyi mu ne ko ankay mu ne ko loolu nag mooy jaamu gi moo tax tey ci suñ Sénégal ak ci foo xamante ni ay nit ñu réer ñoo fa nekk ay nit ñoo leen di digal ñuy def ñu leen di tere ñuy bàyyi am na ku fi génn ci benn vidéo mi ngi fi waaye jooju sant Mbay mu waat ni bu ñu wooroon ñun ñii ba li nga xamante ni mooy bëccëg jot suñu sëriñ bi mu fi nekk digal ñu dog mu ni wallahi dañuy dog koor gi laa ilaha illallah lii bu nekkul bokkaale lan mooy bokkaale lii lañ tuddee shirkul mahabba ndax bokkaale dafa may xaaj waaye ñun suñu Sénégal dañu réere li nga xam mooy tawxiid réeree pas-pas bu leer moo tax ci mbóosóor yi ñuy tabbi amaana mu génnee ñu ci diinte duñ ko yëg yàlla nañ ci yàlla musal wala yaadu billah kon lañ bëgg wax lii mooy shirkul mahabba nit taxaw na te moo kooku ñoo bokk kuréel kii nii di wax ci vidéo benn lañ moo tax ndeysaan bokk na ci li ñu nattoo yàlla nañ ko yàlla teggil mooy bis bu nekk ngay dégg ay bokkaale yàlla ci ay vidéo ak ci ay audio ak ci ay texte kon lii mooy shirkul mahabba mooy ëppal ci ay nit ba buñ la digalee nga def buñ la teree nga bàyyi moo tax Adi ibn Xaatim bi mu ñëwee yonent sa wax ko loolu ittaxadu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillah dañoo jël seen kàngam yi ak seen kàng fóoreeg seen jaam ko yàlla def leen ay yàlla arbaaban min dunillah walis ku dul borom bi subhanahu wa taala Adi ni ko ñun yonent bi jaamuñu leen mu ni ko ndax ñoom nekkul li leen digal ngeen di def ñu tere leen ngeen di bàyyi mu ni ko ankay mu ni ko loolu mooy jaamu gi ni ki noonu tamit tey waa ji génnoon ci vidéo waat ni bu wooroon ba bëccëg jot sëriñam ni ko da nga dog koor gi mu waat ci yàlla da koy dog waaw mun nag ñun wax dëgg yàlla bëgg nañ yàlla waaye nag dañ ciy jiital sëriñ diw ak ma sàmba ak ma demba ak ma paate lii bu nekkul bokkaale mooy bokkaale yàlla nañu yàlla musal ci ëppal moo tax yonent bi alayhi salaam ak ci sharia yàlla subhanahu wa taala mu tere ñu ëppal ci diine ndax ëppal ci diine mooy yóbbee nit muy tabbi ci kéefër loolu tax chrétiens yi ëppal ci diine moo leen yóbbee ñu dem ba ne Isa yàlla dem ba ne Isa doomu yàlla la yahudi yi tamit ñu ëppal ci diine moo leen yóbbee ñu dem ba ni Uzayr doomu yàlla la moo tax yàlla bi muy wax ci alquran dafa ni laqad kafara la wax weddi nañ moo tax képp ku ëppal ci diine ba mu yóbbee la nga wax loo xam waroo ko wax tabbi nga ci kéefër laqad kafara alladina qaalu inna allaha huwa almasihu ibnu maryam gis nga laqad kafara la wax weddi nañ wa qaalat alyahudu uzayrun ibnullah wa qaalat annasara almasihu ibnullah kon ëppal moo leen yóbbee loolu mooy ñu dem ba weddi yàlla di wax yoo waxu yéefar la comme tey niñ koy déggee saa su nekk bis bu nekk suñu Sénégal man xaw ma dañuy publicité wala dañuy manifester wala kéefar wala lan la bis bu nekk nga dégg ay kéefar bal ay kilifa ñoo koy wax mu nekk loo xam nag lu doy waar la kon loolu nekk na loo xam moom la ñuy dund yàlla nañ ci yàlla musal mooy bokkaale kon ittaxadu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillah wal masih ibnu maryam kon nit ki bu la digalee nga def bu la teree nga bàyyi loolu la ñuy tuddee shirkul mahabba moo tax yàlla mu ne woon wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah ñii sax catégorie bi sax tey nañ waaye ñoom ñëpp a nekk ci lu bon mooy bëgg nit ba yemal leen yàlla waaye li gën a garaaw nag mooy ñu bëgg ay nit ba mu romb yàlla
yàlla nañ ci yàlla musal yàlla mu ne walladina amanu ashaddu xubban lillah waaye ñi bëgg yàlla subhanahu wa taala gëm ko ñoom seen mbëggeel day foor ci borom bi subhanahu wa taala kon tey loolu ci lañ tabbi ñu bari ci doomu aadama yi mooy bokkaale mi ñu tuddee shirku almahabba kon liñ bëgg a wax mooy bëgg diine bi ngay bëgg nit ba mu gënal la li nga xamante ne mooy sa bopp gënal la say wayjur gënal la li nga xamante ni mooy lépp mboolem nit ñi loolu ak jaamu yàlla boo xamante ni ñu ko sant ñu defal ko kenn mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax yàlla moo ko yónni ñu war ko topp wa in tuti'uhu tahtadu wa in tuti'uhu tahtadu kon loolu lu jar a bàyyi xel la ni ki noonu tamit bëgg ñi nga xamante ne mooy saxaabaam yi kenn du ñoom moo tax bëgg leen jaamu yàlla képp ku leen bëgg wax dëgg yàlla ku gëm yàlla nga ansaar yonent bi waxoon waaye ku leen bañ naa feq nga yonent bi ci xadiisul bara ibnu azib xarajahu imam buxaari muslim mu ni al ansaaru laa yuhibbuhum illa mumin wala yubgiduhum illa munafiq fa man ahabbahum ahabbahu allah wa man abgadahum abgadahu allah ñii di waa ansaar kenn du leen bëgg lu dul ku gëm yàlla kenn du leen bañ lu dul naafiq képp ku leen bëgg yàlla bëgg na la waaye ku leen bañ yàlla bañ na la ci xadiis ali ibn abi talib ni ki noonu mu ni walladi falaqa alhabata wa bara an nasama innahu la ahdu nabiyi l ummi sallallahu alayhi wa sallam ilayya an laa yuhibbani illa mumin wala yubghidani illa munafiq kon loolu day tegtal dañoo war a bëgg tamit ñi nga xam mooy waa kër yonente bi alayhi salaam ñi ci nekkoon jullit te loolu yaakaar naa jullit bu nekk war na leen bëgg moo tax bu ñuy julli ci yonente bi di wax allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad ni ki noonu tamit bëgg mboolem saxaaba yonente bi alayhi salaam kon lii ak mbëggeelu goo xam mbëggeelu diine la kon loolu kañ koy defal mu jaral ñu lu ne mooy ki nga xamante ni mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam amaa nag mbëggeel nga xamante ni mooy mbëggeel naturel la nit ki wax dëgg yàlla loolu ay way juram mooy ki nga xamante ni moom moo ciy jiitu moo tax yàlla subhaanahu wa taala bi mu santaane ni wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan la ci teg ginnaaw ba nga jaamoo yàlla pare def li nga xamante ne la borom bi digal lañ ca war a teg mooy rafetal jëmale say ñaari wajur kon wax jii nii wax dëgg yàlla wax ci du génn ñaar benn mu nekk waxi dof bu boobaa waxi dof la wala mu nekk li nga xamante ni waxu ku réer la waaye mu yóbbee ko mu ëppal ba mu dem ba nga xamante ni day jaamu nit ki mooy lan mooy lam lay digal nga koy def lam lay tere nga koy bàyyi même bu fekkee dafa wuuteeg li nga xamante ni mooy sharia te loolu li ko confirmer ñu koy gis bis bu nekk ñu bokk ci ñoom ñuy génn ay vidéo di ko def kenn ci ñoom génn mooy waajo sant mbay ni bu wooroon ba bëccëg jot kooru yàlla subhanahu wa taala nit ñi lay arrêté ko neen da koy dog loolu bu nekkul bokkaale xaw ma lan mooy bokkaale yàlla nañu yàlla musal ci réer musal ñu ci li nga xam mooy topp bànneexu bakkan kon nañu maytu ndi ko ëppal dañ ko tere ci diine iyaakum wal xulu la yonent bi alayhi salaam wax fa innama ahlaka man kaana qablakum al xulu na ngeen maytandi ko ëppal ndax ëppal moo alagoon ñi leen ñi jiitu woon yonent bi ne halakal mutanatti'una thalathan ñi ëppal sànku nañ alku nañ ñetti yoon yaa ahlal kitaabi la taxlu fi diinikum yéen chrétien juif bi bu leen ëppal seen diine bu ñu leen ko teree kon ñun wax dëgg yàlla ñoo gën a yell ci loolu kon yàlla nañu yàlla musal ci ëppal musal ñu ci réer kon loolu mu aju woon ci commentaire yi ñu bëggoon def di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu won ñu dëgg bañ xam ni mooy dëgg ñu topp ko waaye mu won ñu neen ba ñu xam ni mooy neen ñu daal koy maytandiku yàlla bu mu ko def mu nekk loo xamante ni lu lënt la allahumma arina alxaq xaqan warzuqna ittibaahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu wala tajcalhu multabisan alayna fanadil wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina muhammad